yéen ñi fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ñun nag suñu kaddu du bari dañ ñu sant maanaam pour ñu ñëw ñu ñaan dañuy ñaan nag te yàlla tax ñu ngi ñaan yàlla fii d'abord yéen ñi ñëw fekk si ñu ak ñi ngeen fekk si yëpp yal nañu yàlla boole defal jàmm ndaxte jàmm mooy lépp ñu bokk def faatiha benn yoon salaatul faatihi ñetti yoon lii ñu sumb nii yal na ci yàlla jiitu ak yonent bi ak Seexna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu anta alayhim gayril maghdubi alayhim waladdaalliin salaamun wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin yal na yàlla defal di wax bienvenue Khalifa Sall di wax bienvenue le président Khalifa Sall bienvenue président Khalifa Sall et bienvenue monsieur Barthélémy Diaz. Donc on vous souhaite bienvenue dans notre commune. Vraiment am nañ mbégte ak contenté ci ñëw gi ngeen fi ñëw parce que yàgg nañ leen dégg yàgg leen bëgg a gis seen teewaay ndax ngeen xam li ne ci gox yi ak gox-goxaan yi seen ñëw fi amal ñu solo lool ndax ñu bëri dañ ne woon mënta ne du fi ñëw amu fi ma bëgg na képp koo xam ne sopp nga Khalifa rek nga yëkkati loxo sa kaw yéen ñëpp laa wax Khalifa kon liñ lay wax mooy na nga xam ne fii suñ commune bi jeunesse bi yëpp a ngi fi jeunesse bi ñu ngi sa ginnaaw te xamal ne fépp foo joxoon ñu dagg fa yaa ñu fi taxaw heure bii yaa ñu jaral ñu mobiliser wu heure bii kon liñ lay wax bienvenue te na nga xam ne lépp li sa soxla mooy suñu soxla li la ñor moo ñu ñor te lépp loo xam ne tax na laa jóg bu neexee yàlla fii loo fi bëgg loolu nga fiy am. wax tamit bienvenue maire Madiop Diop maire de Grand Dakar maire de Grand Yoff bienvenue aussi bon Khalifa Sall vraiment président Khalifa li ñuy wax ànd taxawu Sénégal parce que ñu bëri ñu ngi dégg Khalifa bëgg a xam tamit kan mooy Khalifa moom moo yor parti bi ñuy wax taxawu Sénégal deuxième point bi mooy carte bi ñu leen woon maanaam ñi bëgg a xam parrainage bi bu ñu leen présenté ëllëg beneen carte bu bokkul ak bii ngeen xam ne bokkul te du moom li ñu taxoon a jóg li ñu bëggoon dem nañ ne jamono ji te kii lañ ko yaakaar te yaakaar naa jeunesse bi yëpp a ngi fi ñu ngi may déglu te maa ngi leen di ñaan li ñu tax a jóg mooy nañu dëggal suñu bopp ñu xam ne 2024 bi ñu jëm bu neexee yàlla ñun bëgg nañ fal suñu président Khalifa Sall bëgg nañ wax vive à la présidence bëgg nañ koo gis si fale bi incha allahu rabbi te fii suñu commune soxla nañ ko fi 100% te gëm naa ne dina fi am ci jeunesse bi yëpp gëm naa ko jamono ji lépp lu fi waay soxla na ko jaaree ci jeunesse bi ak jigéen ñi te gëm naa ne lépp fi am incha allahu rabbi ok merci beaucoup. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam di am mbégte lool ñëw tey jàkkaarloo ak yéen pour waxtaanee ëllëgu Sénégal ñu ànd ak suñu mbër ànd ak suñu yaakaar di Khalifa Sall tànk yi nag lu ko waral mooy tànki dox jàmm donc bërëb bu ñu munti dem jàmm ñu fu tax dem te suñ fa fekkee jàmm alhamdulilah suñ fa fekkulee jàmm tamit di ñaan yàlla na fa yàlla indi fa jàmm. damay bëgg sax ñu ànd ak dal parce que dinaa ñëw ci ñaar ba ñetti baat ñëw leeral leen li ñuy ruubee seen Dakar parce que Dakar dafa am ñu xaw a bàyyeeku te politique ku mer bokkul mer amul politique xel mooy politique xuloo taxuñu jóg xeex taxuñu jóg luñ tax a jóg mooy liggéeyal Sénégal ak liggéeyal ëllëgu Sénégal te loolu dañ ko fas yéene def ci lan ci waxtaan ak mbokk yi fu ñu jëm du ay caaxaan mën nañ foo mën nañ kaf mën nañ fecc wante ëllëgu Sénégal du caaxaan ëllëgu Sénégal ku fi tudd ëllëgu Sénégal mi ngi wax ci seen waxu doom yi mi ngi wax ci seen avenir bu sët yi mi ngi wax ci
koom-koom bu Sénégal am moo xam ci pétrole moo xam ci gaz moo xam ci or ak ñoom seen loolu dañ koy waxtaanee te dañ koy waxtaanee ak xel jiital ci xel Khalifa Sall bi nag dama ne maire de Dakar falu benn yoon faluwaat ba dem ba jàppale ñëpp mu falu nekk maire de Dakar njàkk du fa yeewu suñu demee ba jox ko bopp c'est parce que dafa liggéey ñu gis Khalifa Sall waxam bëriwul musu leen ko dégg mu wax lu ñaaw jëmale ko ci nit liggéey moo tax mu toog fu mu toog tey nii te liggéey moo tax ñun ñu koy topp ngir lan ngir yaakaar bi lu ko waral mooy ëllëgu Sénégal kon nag mbokk yi dégg ngeen daaj xam ngeen fu may waxee xale yi élection yi fulla fayda gëm sa bopp ak ëllëgu Sénégal ñu mën gëm Sénégal teg ko ci yoon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant mbokk yi jërë ngeen jëf. Président Khalifa Ababacar Sall. jërë ngeen jëf waa Dabali ñu ngi leen di nuyu imam bi dem na mais ñu ngi koy gërëm di ko sant di nuyu di gërëm waa Dabali ñu fi fekk xam nga li am solo ci waxtaan bi ñetti nit yi fi jiitu dañ ko wax mooy ki wax ci turu xale yi jigéen yi mooy ki wax ci turu xale yu góor yi mooy Barthélémy Dias mi wax léegi ñun li ñu amal solo li waral suñu tànk yi fii Dabali dafa doon création bu bees biñ leen di créer ñi leen créer joxuñu leen dara lu ngeen liggéeyee parce que loolooy dëgg gi joxuñu leen lu ngeen liggéeyee mais ngeen di ay gor doon ay nit yu xam seen bopp yu wóolu seen bopp ngeen fas yéene liggéeyal seen bopp fas yéene liggéeyal seen bopp moo tax ñun fii tey jógeel fii kii laay waxal jógeel ci kanama kii laay waxal nga bëgg a taxaw ci kanam waxuma dëgg voilà parce que yéen laay waxal dama bëgg wax ni xam ngeen seen bopp xam ngeen li ngeen bëgg xam ngeen fi ngeen jëm gis nga dëkk bi suñ ko doon defar tey su ma leen laajee yéen lan moo fi problème ngeen wax ma ko loolooy dëgg lan mooy problème bi xam ngeen ko suñ leen laajee lan mooy solution yi xam ngeen ko man du ma jóge Dakar wax leen nan la ñuy defaree seen dëkk fi gouvernement bi manqué te ñun ñu bëgg ko soppali mooy que ni comme que nit ñi xam nañu seen problème comme que nit ñi xam nañu seen solution ñun dañuy bëgg a ànd ak yéen jox leen ngeen liggéeyal seen bopp xam nga dans le budget te loolu du lu beesan c'est que gars yi bëgguñu comme di Bart gars yi dañ déggul daaj parce que dañu bëgg ci marché yi ñu ciy defaru alors que dama bëgg wax ni defar fii école gas fii teen defar fi dispensaire soxlawul wuti nit bu jógee Dakar soxlawul nit bu jógee Kaolack soxlawul sax nit bu jógee Nioro je suis sûr que Dabali am na menuisier am na maçon am na ferrailleur am na soudeur am na docteur bu fi donc ñun loolu moo xam loolu moom moo tax dañ ni yàggatul dama ni leen yàggatul di nga li mu leen di wax ni dañ ko essayé Dakar bi ma jëlee mairie Dakar ma dugg ci biir Dakar xool dëkk bi ni mu mel dama jël waa Dakar yi man leen ngeen liggéeyal seen bopp man loolu laa gëm donc dama ne dañ leen di jox ku nekk commune bu nekk 1 milliard loolu ñu defoon Dakar mën nañ ko def fii ci commune mën nañ ko def ci commune dama ne budget état 1 milliard 7 milliards la ñu wax la xam nga ñaata commune am Sénégal 601 communes
soo jëloon commune bu nekk nga def fi 1 milliard 600 milliards ngay doon Dabali gi commune ku leen jox 1 milliard ngeen defar ko te loolu mën na ne xam nga lu tax parce que texte yi UEMOA voté na ko ce qu'on appelle le budget consolidé d'investissement kooku rek ngay décentraliser mën jox ville bu nekk commune bu nekk 1 milliard dama wax ni nañu leen gëm nañ leen wóolu nañ leen dénk loolu mooy avenir u dëkk bi suñ ko defee réew mi jëm kanam maa ngi leen di gërëm leen waaw lu xew